moment boobu nekkatuma Fatma Thiam Fatma boobu laay nekk moment boobu sama personnage dafay faible sama personnage nag dafa nekk personnage bu bari ay caractère ci biir film bi jeeg la ci biir këram nekk goro en même temps di gérer jigéen ñi nga xamante ni dañoo am problème ci seen néegu sëy yi jigéen mën nga liggéey mais mën nga gérer sa ménage mooy autonomisation de la femme dinaa ci jouer parfois mu xaw a comique tuuti personnage aussi tamit bu am caractère parfois dinaa gis ni sama jëkkër am na lu muy nëbb ma di ko nëbbule femme boo xamante ni indépendant sama goro ak nu mu mel jour bi may xuloo ak sama jëkkër loolu moom débordé naa boo nekkee ci liggéey da ngay liggéey ba liggéey bi baax ni ma préparé rôle bi artistiquement technique de communication déjà préparé wu na ba convaincre ñi nga xamante ni seen sëy yi am na problème préparé wu naa ci yaay yoo xamante ni dafa war a waxtaan ak doomam liggéey bu dëgër la laaj ma wàcc ci terrain bi nag comme damay dem ay répétition di dem ay salle lëru nag xool personnage bi mën a gérer farfori yi bu Doucouré ak